ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ñu fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Jébu Fall mbokk yi gis ngeen ko noonu oto yi ñu ngi ñëw ba tey yéen a ngi gis lumière yi mbokk yi ñu ngi fii ci Jébu Fall mbokk yi nañu wéyal ba tey di leen wan li nga xam ne moom moo di image yi mu mel ne honorable député Cheikh Thioro Mbacké ba tey ñu ngi wéyal di def li nga xam ne moom moo di campagne am fii ci département bu Mbacké waaye itam ànd jeeg Pastef bu Mbacké gis ngeen ko noonu l'honorable mi ngi noonu ci sunu kanam ñoom ña ngay sibile waaye itam te naan Ousmane Sonko gis ngeen ko noonu kooki ña ngay yuuxu te naan Ousmane Sonko ñu ngi fii ci Jébu Fall nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo di image yi mu mel ne honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi wéyal di def li nga xam ne moom moo di campagne am fii ci département bu Mbacké waaye itam ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Mbacké mbokk yi gis ngeen ko noonu ñu ngi naan Sonko dégg ngeen ko noonu ñu ngi naan Diomaye mbokk yi dañuy wax ne lii rek la ñu bëggoon ñoo ngi ñaan premier tour bi carte gi daal di leer ndax loolu la ñu bëgg kenn ku nekk xàmmee li nga xam ne mooy bulletin bi muy li nga xam ne moo fi mën a jëlee ñun li nga xam ne mooy xiif bi mar bi ak coono yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy dund le 24 incha allah moo ñu mën a génn ci li nga xam ne ñu ngi koy xeex ay at di sant ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko gis nañ liggéeyam mu ànd ak Bassirou Diomaye Faye moo tax lépp lu ñu man suñu doolee ak suñu lépp dañ ko koy jox ku ne xam na ne koor gi metti na waaye dañuy wax ne suñu bëggee réew mi sensé lii rek lañ mën a def pour sensé réew mi tey nag ñoo ngi Jébu Fall macha allah. gis ngeen ko noonu ñu Adama Diop moo doon wax yëg ngeen ko moo doon wax noonu waaye itam wax li nga xam ne moom moo di gis-gisam ci réewum Sénégal gis ngeen ko noonu ñu ngi yuuxu taram Sonko ñu ngi fii ci Jébu Fall mbokk yi ci Jébu Fall la ñu nekk ba tey l'honorable mi ngi ci sunu diggante l'honorable mi ngi ci sunu ginnaaw mbokk yi nañu wéyal gis ngeen ko noonu gis ngeen ko ñoo ngi fii ci Jébu Fall mbokk yi bu ko defee dañuy arrêté wan leen li nga xam ne moom moo fi xew kon yéen mbooloo mi fi teew ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam maanaam ñëw gi ngeen ñëw fii nag dafa kawe njort sunu lool wax dëgg yàlla sunu xol dafa sedd ñu di leen wax bismillah nuyoo bi nag donc ci jiital honorable député du sunu sëriñ di sunu xarit sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ak ñi nga xam ne ñoom la àndal mooy waa kër Diomaye ak délégation bi ñu àndal yëpp bàyyi wuñu kenn ñoo ngi leen di nuyu ci turu waa Jébu Fall ndax ñu turu Jébu la ñuy waxee di leen sargal di leen dalal di leen wax ni bismillah fekk si ngeen seen mbokki taalibe fekk si itam seen mbokki jullit fekk si itam ñi nga xam ne ñi itam soxla woon nañ leen pour ngeen fekk si leen kon bu ngeen ñëwee fii wax dëgg yàlla mbégte rek lañ ciy am ak xol bu sedd bu ñuy wax dëgg yàlla sëñ Cheikh Thioro nag yàgg nañ koo dégg waaye yàlla dogal na tey lañ dëkk gise kon loolu wax dëgg yàlla suñu xol sedd na ci buy kon sëñ Cheikh Thioro nag lay wax bismillah di la dalal di la tatagal di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah waa dëkk bu tedd bii di Jébu Fall ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di dalal suñu gan ñu tedd ñi di coalition Diomaye président incha allahu taala 2024 di jiital ci nuyoo bi honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal délégation bi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn Serigne Modou Assa Mbacké ñu koy ziyaare bu baax ak Serigne Assane Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp
di délégation bu am solo di ay kilifa yu engagé wax dëgg yàlla ci liggéeyal Sénégal waaye yëpp ñu ngi nuyu borom dëkk bi di nuyu ki ñuy wax Dame Bey moom mi nga xam ne dëgg-dëgg la grand patriote la ngeen laajte ma ko Dame Bey ndaxte liggéey na bi liggéey bu am solo wax dëgg yàlla daan engagé wu di participer ci manifestation da am yëpp parce que ñàkkam dooleem xalaatam mosu jógul ku doon jàmbaar moom Dame Bey ginnaaw loolu yéen waa Gébb waa commune Touba Fall bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di fàttali projet Pastef loolu de sax xam ngeen ko wax dëgg yàlla ndax ay partenaires dëgg ngeen waaye nag fa zakkir in nafaati zikra fàttali léeg-léeg moom njariñ kon dañ leen di fàttali projet Pastef dafa am lu mu fi fekk loo xam ne faaw loolu dafa war a dañ muy Sénégal dañoo yàgg a not nit ñi ci xañ leen seen ak seen yelleef dund bi seer na te it yoon mi nga xam ne moo war a protéger peuple bi gis nañ bu baax a baax li muy doxale depuis 1960 ba léegi nii te it liñ sàmm ñoom mooy saa buñ tolloo ci laaj réew mi dañuy jéem a ñëw di corrompre nit ñi seen jox ay 5000 ay 10 000 ñàkk fay la te loolu wax dëgg yàlla amul njariñ damay faral di wax ni nit moo ko misaalee ci fu mel ni fii dañ xam may wax bu fekkente ni yow ak ku mën di doon da ngaa taxaw kenn ñëw ni la kaay ma may la gerte maam dafa diri saaku gerteem ndax ci defe naa ay béykat lañ ku diri saaku gerteem ni la kaay ma may la gerte sa suur ba ñëw ma ci benn loxo gerte may la ak kii la ñëwal ñu bokk ji gerte gi suñu màggee ñu bay ko récolté ko li ci génn ñu bokk ko yaakaar naa ñaari yoon différence bi sonné la lool Pastef nag loolu la woote dafa bëgg a jël moomeelu Sénégal maanaam li nga xam ni ñëpp ñoo ko bokk ñëpp yàgg ku nekk jot sa am ñu nekk ci àll beeg ñu nekk ci saako ñoo ci am maanaam séddale bu maanu bu jaar yoon loolu la Pastef di woote kon wootewul ngir jëma nax kenn Pastef au contraire liñ xamoon ci parti yi nga xam ne dañ ñëw dafa xaalis nit ñi ñooy volontaire li ci def suñu alal ndax xam nañ li ñuy woote lan la kon rikkuwaay bu le 24 mars ñëwee incha allah dimanche bu ñu jëm na ngeen xàmmee dossier bu baax ba ñu Diomaye Faye yéen ñu ngi incha allah ñu bañ incha allah loolu 24 dossier Diomaye Faye nekk président de la République du Sénégal incha allah taala coalition bi ay parti am na ci ay mouvement am na ci bu ñu bëggee à chaque fois ñu naan man président bi day xaw a compliqué man dafay la maximum ñu jox ay léegi ñu oo président Sall allez-vous asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Gébb Fall maa ngi nuyu baax di leen jaare di nuyu nag délégation bu am solo bi ñu àndal di jiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké di nuyu encore une fois waa coalition Diomaye président ñëpp di nuyu waa Gébb Fall ñëpp bàyyi kenn di nuyu Serigne bi bu wér a wér Serigne Bara Fall Gébb di ko ñaanal yàlla may ko ak wér waaw léegi di wax li nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw tey jii mooy jiituru coalition Diomaye président ñu xam ne nag ku ne xam ne am na lu ñu jëmmal dimanche le 24 incha allah ñu ngi woo askanu Gébb Fall bépp ak li ko wër ñoo xam ne nag c'est l'heure du changement dañoo war a changer di fi nekkoon indi fi leneen lu bees ànd ceeg le projet président Ousmane Sonko te président Bassirou Diomaye Faye ne ca bopp bi léegi nag à part loolu ñu wax le waa Gébb Fall ak li ko wër ñun yàgg nañoo nax ñun waa Gébb ak li ko wër depuis 2010 ba léegi ñu fi ñëw di ñu dig te it France ñu dugg lépp gisuñ ci dara kon nag il est temps ñu mobiliser wu jéem a changer li fi nekk incha allah président Diomaye moom yoo mën a xàmmee ndax mooy borom sigin bi
maanaam moom rek 19 candidats yi moo ci rek ci tur kon le 24 incha allah ñu ñëw fal ko dès le premier tour ñu gagné fi bépp commune Touba Fall bépp ndaxte incha allah bu soobee yàlla ñu ngi ñaan projet Ousmane Sonko président Diomaye gagné dès le premier tour ñun nag waa commune Touba Fall waruñu des ginnaaw dañoo war a bokk ci ñuy fal Diomaye incha allah te loolu war nañ ko mën a def ñu taxaw ñun ñëpp xam ne nag ay jigéen ak yooyu yor am réew mi koo xam ne métti na njàng mi baaxul càmm gi baaxul mbay mi baaxul kon nag il est temps ñu mobiliser wu jéem a changer suñu dëkk changer suñu réew ndax dund gi seer na lépp seer na ku feebar doo faju ku xiif doo lekk ku bëgg a jàng doo jàng te loolu war na fay jóg incha allah bu ñu falee Diomaye loolu lépp jërëjëf jóg bu soobee yàlla incha allah rabbi kon nag maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di leen sant di leen naan wasalaam merci beaucoup. donc ñu rappelé encore ne délégation bi ñu ngi nii parti ak mouvement yi ba teew nañ fi donc à chaque fois fu ñu def ak fu dañ xool benn parti wala benn mouvement boo xam ne dañ ko jël ñu wax turu délégation bi donc kon ñuy jox Moussa El Bachir anam ñu ngi wax turu délégation bi voilà Moussa mu ko ci mouvement Farlo asalaamaaleykum waa Djibu Fall ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di wax ni kontaan nañ bu baax macha allah ci dalal bi ngeen ñu dalal bi ñu yegsee fii suñu xol seet na buy ndax gis nañ mobilisation bi tey nag coalition président Diomaye ñetti poñ la fas yéene waxtaan ak yéen ci lu gàtt ndax xam ngeen ni suba ba léegi ñu ngi ci waar bi ci njëkk damay waxtaan ak yéen ci achat de conscience wala jënd sa baat wala jënd sa xel ndax élection souvent bu amee da ngay gis benn waay bu ngar daajoo benn saak dem ba ca garab ga gën a sori mu bokk fa di laaj carte yi boo ñëwee mu jox la 5000 wala 10 000 nga indil ko carte candidat adversaire lim ci jublu mooy jënd sa baat wala mu jënd sa xel ak baat nit waru koo jaay ci juróomi at ndax ku jaay sa xel wala nga jaay sa baat ci juróomi at réew mooma doo ci amati kàddu te dëkk ci réew te amoo ci kàddu loolu musiba la bu njëkk sax dañ doon wax naan ku ñëw indi xaalis lekkal def la nga bëgg soo demee ci bureau de vote bi non nit dafa war a digne nit da ngay am dignité mooy lan bu ñëwee ni la 10 000 la ngi nii nga ne ko maa bañ ndax sama baat maa moom dama ko jaay kenn parce que am réew kenn waru ko pàccoo kenn waru ko seddoo ñëpp ñoo war a àndandoo ñu booloo tabax ko bi ci des waa Gébu maa ngi wax ak yéen ci jeunesse ndax xam naa ni ñu ko seqal du ay nit ñu yiw suñu demee dinañ fi ñëw buruxlu naan leen suñu président Diomaye du mag xale la wala nangam ak nangam bu leen gëm loolu Gébu Fall laay waxee Gébu ku ko moom Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra bi muy taxawal Gébu amul 40 ans te boobaak léegi ëpp na juróom-ñaar fukki at ku fi ñëw Gébu gis Gébu Fall xam ni jeunesse dafa am doole ci réew sëriñ bi muy wootee amul 40 ans waaye li jiitu loolu lépp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla di jox mission bi ñu ko jox ci ñeent fukki at la toll kon am réew wala ay continent ay ndaw ñooy taxaw mag ñi gunge leen ñu taxawal réew mi li ci des beneen point bi may terminer mooy sécurisation vote dañ koy sécuriser ni ma koy faral di waxee nag mooy sécurité vote du bu élection yi jotee nga sol sa mbuum mu 10 génne say gros bras ak say yàq déedéet ndax bureau de vote bu la leeree ni yaa ko war a gagné da nga koy def comme une banque nag doo ko def say denier ba pare di def lu koy taal wala lu koy yàq ni ñu koy sécuriser mooy da ngay teel a dem voté voté lu mooy ñi nekk ci kër gi ñëpp moo dem voté nga génne leen ñu dem voté ji boo paree comme ci koor lañ nekk boo amee garab bu fees nga toog fa di xool nag sa bët ku yor ab saak bëgg a buruxlu nga ni ko déet foo jëm ndax dina am ay sécurité yoo xam ne état moo leen di déployer sécurité yooyu nag bu leen fàtte ni benn parti indiwu leen fi dañ fi ñëw représenter l'état du Sénégal boo gisee loo xam ne leeru la demal ba ci FDS bi taxaw foofu nga ni ko kee saagam beel lu mu ci def wala lee muy génne fu mu ko jëmee ñoom bu leerul dinañ ko leeral li ci des mooy buñ demee ba nga xam ni toll nañ ci dépouillement bi ñun am nañ bureau bu nekk am nañ ko représentant mu jël PV bi jox ko ki mu ko war a jox ñu taxaw ba PV yi dem ñu sécuriser ko su ko defee bu ñu ndogoo ba pare carte gi leer ñu jubilé ñu leen sant bu baax
regardez l'ambiance des patriotes gis ngeen ko noonu mbokk yi ñoo ngi fii gis ngeen ko noonu regardez l'ambiance des patriotes seen laabu député mi ngi ci sunu kanam gis ngeen ko noonu ñu ngay yëngal mbokk yi gis ngeen ko noonu honorable député mi ngi ci sunu kanam ñi naan Sonko ña ngay yëngal Sonko mbokk yi ñu gën a waaw ñu naan leen Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu la ñu wax te moom la ñu gëm gis ngeen ko noonu l'ambiance des patriotes gis ngeen ko noonu ñoom nee nañu Sonko la ñu gëm Sonko mooy Diomaye waaye itam Diomaye mooy Sonko. bokk na ci aussi UDP bi nga xamante ne sëñ Moustapha Mbacké moo ko jiite bokk na ci aussi Awalé bi nga xamante ne Serigne Cheikhouna Bousso moo ko jiite bokk na ci aussi les Guelwaar bi nga xam ne Bara Seck moo ko fi nekkal bokk na ci aussi le mouvement de Mary Teuw Niane nga xam ne Fallou Ka sànq la ñëw moom aussi moo ko jiite bokk na ci aussi mouvement Mimi Touré bi nga xam ne Moussa Ngom moo ko jiite donc ñooñu ñoo jiite mouvement yi nga xamante ne ñoo bokk ci coalition bi teg ci aussi responsable yi nga xam ne ànd nañ ci ku mel ni Serigne Cheikh Thioro ak Mame Fatou ba ci nekk honorable député yi ku ci mel ni Ahmadou Lo mi jiite comité électoral du département de Mbacké ku ci mel ni Serigne Assane Mbacké Serigne Moustapha Diouf Lambaye sëñ Abdoulaye ci kaw bi donc sëñ Abdoulaye Diakhaté ak waa Pastef Touba waa Pastef Mbacké ñoom ñu ci nekk yëpp ñu leen di sargal leen wax vraiment masa coono parce que bi metti na chaque jour ñu départ Touba 11h bala ñoo dellu minuit 1h 2h maintenant bala ñoo commencé waxtaan bi dañuy def benn rappel am na ko ko wax sànq bu ñu départé bay dem léegi bu ñu départé bay dem bala ma koo fàtte nañu bàyyi ñi xam yoon bi ñu jiitu parce que sànq réer bi ñu réer nii ci jiitu moo xamul yoon bi moo ñu ko yóbbee donc bu ñuy dem rek waaw mais bu ñuy dem à chaque fois am na ku jiitu nañ ko topp waaw jërëjëf léegi nag fii waxtaan bi ni ñu koy organiser mooy waa dëkk bi dañoo am ay ñeenti nit yoo xam ne bëgg nañoo wax pour dëkk bi donc ñeenti nit yooyu dañuy jox ñu wax ba pare bu ñu waxee ba pare ñu jox kàddu gi Serigne Cheikh Thioro Mbacké moom tamit mu wax pour délégation li nga xam ne mooy coalition Diomaye président léegi nag waa dëkk bi xam ne affaire bi. asalaamaaleykum waa Madina ñu ngi nuyoo di siyaare di nuyu suñu baara ak njaboot yëpp waaye nag maa ngi nuyu sama sëriñ sama mag bi sëñ Asturé di sama mbokkum seen village moom la suñ bi dénk dëkk bi ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di wax ne liggéey bi ñu jóg day bu xaw a jafe te ay kàngam ne ci ñu war koo xam mu mel ni liggéey bi ay jàmbaar dañ cee nuyu jàmbaare lool def seen temps def seen alal ku mel ni Mbaye Ndiaye ñaari otoom la joxe ak gasoilam ak xaalisam ak temps ngir lan bëgg liggéey bi dox ndax coalition bëgg mu am ndam ku mel ni Abdou Mbow mun na def otoom temps xaalisam ngir bëgg mu dox ku ñuy wax Babacar Gueye noonu la mel bàyyi na liggéeyam yëpp ndax coalition bi dox kon dañ ko war a xam mu doon loo xam ne ñu du lu ñu war a bàyyi nii rek di kanam maanaam dañ ko war a xam suñu wax Thioro honorable ñu la koy yëgal ne la Mbaye Ndiaye ko sonn ci liggéey bi la ñaari otoom la joxe def ci xaalisam def ci temps Abdou Mbow otoom la joxe
def ci xaalis def ci temps Babacar Gueye mi kenn rawu ko mi ngi woote mi ngi joxe mi ngi wax mi ngi sensibiliser man it noonu laa di bàyyi naa sama lépp ndax bi waaye lépp jar na ko ndam lañ bëgg maa ngi leen yàlla may ndam ci barke dëkk bii di dëkk si Mor Fatou am nañu yaakaar ne buñ ci ñaanee dana nangu ndax suñu Mor Fatou mën na ko am na ko ndax liggéey la kon ñoo ngi ñaan ci barke suñu Mor Fatou Diomaye 2024 doon 5e président ndax daa mel ni communauté bi faj Sénégal feebar bi dal Sénégal doom bi koy faj mooy Diomaye suñ ko falee jàngoro yi dañ da ngay xool tey suñu soxla yi ñu sonn ci marché benn jën ñu ngi koy jënd 500 francs benn jën yaboy 300 benn gis ñu ne 1500 2000 waaw day tax bu doy na saako ceeb 22000 suukar 32000 kilo café 2000 francs ndox mi seer courant bi seer njàng mi seer paju mi seer waaye nañ ci jóg ana ci jóg ana ci jóg kii moo koy faj ak jënd carte yi jëri leen ko nit ki jëri ko nañ ko jënd ndax du mën a wote foo mu kattan doo mën a wote waaye kii moo koy faj yàlla yàlla may ndam 75% premier dañuy jox kàddu gi soxna benn mu waxtaan ak jigéen salaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di ñaan yàlla nag Serigne Bara Touré xalifa bi yàlla na fi yàgg te wér di ko ñaanal soxna Oumy Galas Meer yàlla na fi yàgg te wér di ziar nag sëñ Cheikh Thioro Mbacké mii fi teew moom it di ko ñaanal yàlla na gudd fan te yàgg te wér di wax nag ci turu jigéen ñi Madina ñi ngi nii takku fas yéene leen a jàppale waaye buñ leen jàppalee ba ngeen gaña nag yéen nit bu leen ñu fàtte ñun suñu bëgg-bëgg mooy ni jigéeni Sénégal yépp takkoo di liggéey noonu lañ ko bëggee bëgg nañ ci projet yi bëgg nañ ci financement yi bëgg nañ ci mbayum noor meek lépp fas nañ leen yéen a jàppale nag waaye buñ leen jàppalee yéen na ngeen ñu jàppale ci suñuy bëgg-bëgg ndax marché bi sori nañu lool bu ñuy dox dañuy dem yow sëñ Cheikh Thioro nag ñu ngi lay sant di la gërëm ndax dangaa dem ba assemblée nationale nga tudd ko suñu dëkk bii di Madina Touré kon amee nañ la cant ak ngërëm lan ko tuddoon nag ñoo ngi ñaan yàlla boo gañee muy suñu case de santé bii nga xam ne sëñ bi moo ko fi def bëgg nañ ci nag ku ñu jàppale ba lépp yem ndax jafe na lool ci ñun jigéen ñi bu ñuy faju soxla nañ lu bari ci hôpital bi kon bëgg nañ ku ñu ci dimbale suñu bérébu jàngukaay yéet liñ fi manqué dafa bari lool ñu bëgg ku ñu ci dimbali ba suñu gannaaw yi mën a jàng ndax ëllëg ñooy suñuy yaakaar kon ñun jigéen ñi ñun ñëpp nañu takku te fas yéene carte bi ëllëg nañ fexe fal kii ndax mu génne ñu ci jafe-jafe yiñ nekk kii rek moo ñu mën a génne ci jafe-jafe yi ñu nekk jën yi seer na ndugg mi seer na yoo demukaay jafe na ëllëg nañ fexe fal kii ndax mu génne ñu ci jafe-jafe yooyu
kon nag ñun ñëpp ñoo ngi takku fas leen yéene jàppale waaye buñ leen jàppale ba ngeen jël réew mi na ngeen ñu fàttali ko ñun jigéen ñi Madina Touré te xam ne ci lañ bokkoon waa kay jërëjëf. ok ma jàkkaarloo ok salaamaaleykum waa Madina Touré samay bokk samay xarit samay soppe ñi ngi leen di nuyu ci turu délégation bi ma àndal muy coalition Diomaye 2024 su ma ñëwee Madina nag ñu jox ma parole lu may neex lay doon ndax dëkk la boo xam ni dama fee bokk ca no boole ma ci seen biir ñu bokk bëgg-bëgg di xàccandoo di dóorandoo yàlla seen jàmm yàgg loolu lu yàgg la ñi ngi fob nuyoo dëkk bépp nag di ko teg ci loxol Serigne Bara Touré di ko ñaanal yàlla yàggal ko te may ko wér kilifa goo xam ni mat na sëkk li mu doon xeebulul kenn yitteem xeebul jënn jëmm ku ñëw jox na la wàccuwaay wi nga am ci moom yàlla na yàlla yàggal ko ak njabaru Serigne Mor Fati gépp noonu lañ koy ñaanale soxna Oumy Mbacké suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ndax fii kat moo fi sunum Serigne Touba di fi sunum Serigne Fallou kon lim lu ñaanal yàlla yàlla mottali ko ma wax ci turu coalition Diomaye ñun commune Touba Fall parti opposant yëpp dañoo booloo nekk benn ngir soutenir coalition Diomaye 2024 coalition bi bu ngeen gisee ki jël parole léegi muy Aïdara Ly élection yi jàll gisoon ngeen ko ci geneen fànn mu nekkoon ca loola booba local lañ doon dox ma wax ni Madina gii bureau bii fi ne xam nañ ni mu demee xam nañu li fi woote xam nañu ni élection locale bi jàll bi maire bi soxlaa yéen ñëpp da ngeen ko voteel ni ko yow lañu fal yow lañu wóolu ànd ak moom jox ko li muy laaj wàccoo ngeen ak moom waaye nag fal ko élection locale ci parti APR taxul nag mu wommat nit ñi bëgg leen a jëme ci APR dañoo bañ kon loolu moo tax ñu ni ko ay xarit lañu ay mbokk lañu ay taalibe lañu ñoo bokk lépp waaye nag ba nga soxlaa yow sa jëmm askan wi jox la la nga laaj tey nag Diomaye moo soxla Diomaye lañ koy jox ma wax ni coalition bi ñi nga xam ne ñoo ko jiite muy parti Pastef ak coalition bi yëpp seen kàddu ci laay wax lii may wax ñi ngi remercier nag ci biir coalition bi Mbaye Ndiaye di jàmbaar joo xam ni kenn ku ne xam nañ ko ci bëgg lu baax ci commune Touba Fall parce que coalition bi daf cee liggéey lu am solo alalam da ciy dem ay otom di ci dem ay carburant di ci dem mu bopp ay nitam nag ñoo xam ne moom la ñuy déglu mu dugal ci biir coalition bi kon Mbaye mënuñoo ñàkk a tudd turam ñu ngi lay remercier kon jërë ngeen jëf may wax ni bureau bi xam nañu ñaata moo fi voté parce que ñu ngi fiche électorale bi waa Madina Touré jël nañ décision jël nañ engagement wat bi nag boo ko kenn saboté bu ñu am ndam ba ca digg ba ñu di ko yàq nañ ko sécurité carte yi la ñuy dugal man ma Abdou Sakor nag ku ma xam maa jiite woon PDS fii dans la commune de Touba Fall bokkoon ci élection locale yi jàll malheureusement sama liste mu jëwul jàll sama ay conseil ñi ngi woon fii ci biir waaye man dama ni man Sénégal la ma ñor département Mbacké ma ñor commune de Touba Fall moo ma ñor damay dem élection woo naa leen ci lu jàppale Diomaye ci biir coalition bi demee ba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Madina ñu ngi leen di nuyu yëpp am naa kersa sax jàkkaarloog yéen
ndax ni ngeen ma def maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax aw ma lu dul yéen wallahi sant naa leen bu baax di dalal gan ñi suñ Cheikh ñu ngi lay dalal bu baax suñ Assane ñu ngi lay dalal ak délégation bi ngeen àndal yëpp di wax ci turu ndaw ñi fii ci Madina Touré ndax ñun ndaw ñi amul lu may Pastef ay gone yu ndaw ñoo ko porté ba heure bii kon gone yi nañ leen bàyyi xel buñ leen xeeb 2014 ba léegi ñu ngi ci yëngu 2014 ba léegi ñu ngi yëngu ci Pastef ba agsi fii tey kon buñ ko sàggane parti bi amul xëcc fee amul xëcc fii nan boole suñ doole ak suñ xalaat ak suñ man-man ak suñ kattan ak suñ lépp def ko ci parti bi dara bum ñu ñor lu dul Pastef ñun dara ñoruñu bëgguñ ci dara na coalition bi taxaw rek mooy suñ mébét kon nan xam ne ndaw ñi am nan ak yelleef ci parti bi ay ndaw ñoo ko formé sunu leader Bassirou Diomaye Faye moom lañ bëgg a fal mu nekk njiitu réew mi buñ fekkee ne danoo bëgg réew mi ni mu doon doxee mu continuer ko di ko doxee nan ko jox Amadou Ba waaye nag bu fekkee danoo bëgg nam doon doxee mu jóge ca nan ko jox Diomaye Faye damay wax ni ñu ma dem dama ne réew mi ni mu doon doxee nga xam ne baaxul bu fekkee danoo bëgg ne bu ko nit doxee noonu nan ko jox Amadou Ba waaye nag bu fekkee danoo bëgg mu saase kii lañ koy jox mu jël réew mi jël Ousmane Sonko ñu ànd liggéey ñoom ñaar Serigne Cheikh Thioro yow waa dëkk bi ñëpp amee nañ la njukkal ndax yow benn député yow rek yaa mas a taxaw Assemblée nationale turu Madina Touré muy suñ kaas bii tey Serigne bi liggéey si ba ak fii mu taxaw amul matériel amul ñu fi nekk nga taxaw Assemblée ne Madina Touré kaas ba Serigne ba liggéey na ko ba pare waaye amul ñu fa nekk kon loolu Serigne Cheikh Thioro waa Madina gi yëpp ñu ngi booloo di sant ñun ñëpp ñun nag amul lu may Pastef kon nan xam ne gone yëpp Pastef la nan porté parti bi mu jël ndam li incha allah la leen kat bëgguma gis carte bi sa poubelle ba sa biir rek incha allah ñun ñëpp ñu am ndam wa salaamu aleykum wa rahmatullah